la ñu leen di siyaar bu baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen ñu koy topp suñu seen di canal Actu xanaa dañoo ñëw ci beneen kii maanaam si wàllum Vmix yi nga xam ne ñi leen defal formation boobu fii si suñu canal bi di suñu seen di canal Actu xam naa tamit léegi tey dañoo ñëw si wàllum maanaam soo bëggee reprendre direct maanaam exemple nu ko mën a waxee sax rajo buy def direct nga bëgg reprendre kii bi direct bi muy daw si sa Vmix xanaa ñu ngi si nuyu kii bu baax a baax Modou Amar ñu ko nuyu bu baax moom nag moo ñu woo maanaam moo ñu fàttali kii bi ndax dafa am yoon yoo xam ne maanaam sa xel moo siy génn waaye moo ñu ko kii bañ sañ bañ jël décision di si def si vidéo ñu ngi ko nuyu bu baax a baax tamit xam naa tamit maanaam lii di formation bi Vmix bi bokk na si ñi nga xam ne maanaam def nañ ci maanaam taxaw nañ ci ngir ñu def ko si vidéo daal ay formation moom bokk na si moom moo ñu poussé bañ def si formation ñu ngi koy jaajëf bu baax a baax moom Modou Amar tamit di nuyu waa YouTube solution ñi nga xam ne ñu ngi si groupe ba ñu ne di nuyu bu baax a baax a baax Modou Amar ñu ne xanaa képp koo xam ne daal seetaan nga vidéo bi nga jëlee si njariñ ginnaaw bi nga xam ne ñaanal nga ñu na nga si boole Modou Amar ndax waaw bu toon moom daal affaire waaw du sotti ñu ngi koy daal bu baax léegi maanaam ñu reprendre direct yi maanaam fekkee ba nga bëgg reprendre direct muy daw si seen maanaam exemple comme ni ko may def si vidéo yeneen vidéo normal comme vidéo télévision yooyu léegi bi pour rajo la exemple maanaam yéen sa làmb day am nga gis ñoo xam ne maanaam dañuy reprendre direct rajo bi pour exemple làmb amoon tey RFM di dawal benn làmb wala Walfadjri wala Sen TV wala kii Zik FM léegi ñoom direct bi ngay day jàpp léegi ñoom su la neexee léegi mën kaa jàpp si beneen mën kaa reprendre direct muy def si seen loolu mën naa nekk te tamit am na bii nag daa am bi façon yi la si façon yi xam naa day am beneen façon beneen technique boo xam ne dañu ko utiliser pour def si direct bi même direct bi boo neexee boo koy def boo neexee tamit mën ngaa dugg mën ngaa tamit boo neexee tamit mën ngaa teg sa micro maanaam di wax si direct waaye loolu dafa daa am lu ko jiitu maanaam comme waaw ñu yemale ko foofu xam naa tamit ñu ngi jéglu si baax a baax si xam naa qualité son bi xam naa qualité son bi mi joxe nii xam naa xaw naa des ñu ngi jéglu baax a baax léegi loolu mën naa nekk maanaam direct bi boobu xam naa tamit du ñàkk daal xam naa am na beneen technique tamit boobu moo mën a utiliser waaye boobu day fekk maanaam li nañ après naa ko expliquer si biir vidéo bi léegi nañ comme exemple boo ñëwee si exemple boo dugg si navigateur bi comme maa xam Google Chrome la wala navigateur bi Firefox wala Opera Mini waaw léegi kii boo ubbee nga bind si rajo muy rajo.sn léegi nga ñëw entrée rek mu ubbeeku léegi ubbeeku maanaam kii baa ngi nii rajo yi moo nekk Lamfal moo nekk nii léegi Lamfal la léegi dañuy ubbi bu ñu daaw si rajo yi moom tant que musique di si xaw bari ubbi tamit daa nga musique yooyu daa nga mën la indil beneen jafe-jafe léegi wala ñu xool ba am benn rajo boo xam ne léegi di daal ba ma jaar su ma jumut wala ma jaar léegi ni ñu ko ubbi ba xam léegi boo ñëwee da ngay clique si kaw vidéo bi nag ba noppi waaw maanaam rajo bi nga bëgg a jàpp direct bi da ngay ñëw ba si sulu bi nga teg si dóor si ñaari yoon waaw nga fex mu ubbeeku nag bu ubbeeku ba taxaw ni rasas ni léegi nga bàyyi ko mu sarse man mooy sax Kaffrine FM da xool boo ma jàpp léegi mu ngi daa mel ne xool naa kii nag day rasar léegi ñu xool benn rajo fii ba xam naa FM xasida kite Lamfal léegi ñu xool ubbi xasida bi ba xam bàyyi ko am ca waxtu woowee léegi nga sas maa ko post nii ndax du am bañ ay beneen affaire léegi boo defee nii am lien bi nga copier jël léegi ñuy jéglu baax xanaa léegi lien bi nga copier maanaam boo ubbee rajo bi rek il faut nga maanaam rajo bi nga bëgg a jàpp bu fekkoon Lamfal bi laa bëggoon jàpp damay bës Lamfal bi mu ubbeeku comme nii il faut nga pause ko boo ne sax nga bañ kaa pause léegi nga copier lien bii nii
maanaam boo cliquer rek maanaam lien bi dina ko signal si kaw nga copier ko dama copier lien bi copier ñëw sama vmix ko fii nii ajouté comme nii fekk bu deen comme exemple boo doon reprendre direct si YouTube noonu ko ma defee nii comme exemple nii léegi ma ñëw fi coller fi lien bi ma ñëw enregistré ok léegi maanaam am nga mbir bi ci benn technique la maanaam am na beneen technique boo ko ma defee pour ma wax noonu maanaam da am na beneen technique boo ma defee reprendre direct bi ceebal ko laaxub karaw mën naa nekk man na beneen façon boo ko ma defee ba bu fekkee ne maanaam rajo bi nga bëgg a jàpp amoo ko waaye am nga fréquence bi am nga fréquence ci sa téléphone am na neen boo noo ko mën a defee xam naa après dina si ñëwaat pour éviter bañ kii bi bañ a gudd loolu mën naa nekk léegi man exemple kii baa ngi nii rajo baa ngi nii léegi man exemple Lampa Lab FM yi laa bëgg reprendre rek léegi man damay wut sama photo exemple moo xam vidéo la boo xam ne da nga kaa programme ba noppi moo xam photo boo xam ne da nga kaa defar ba normal ba rafet léegi photo bi ngay ajusté ñu teg ko fii pour mën baal lii léegi maanaam li nga bëgg a defar lépp li nga bëgg a wane muy feeñ ci YouTube bi moo xam photo fixe lay doon moo xam photo yoo xam ne day déplacé wu moo xam li nag leen waaye yow nag yaa koy programme si beneen logiciel bu noppi yu teg ko wala léegi nga wut sa photo boo xam ne nag boo ko def programme ba mu rafet ba normal nga ñëw teg ko fii nii li xam ne day mën na baal lii waaw léegi nga xam ne maanaam après nga jàpp direct bi daw léegi comme exemple tey jii nii ma dem jël benn photo ma jëlee benn photo ba xam kii moom sans la photo boo xam ne da nga kaa yaa ko defar ba normal photo boo xam ne yaa ko defee exemple photo Sénégal bii nii exemple rek te mag Sénégal bu amoon exemple mag Sénégal bu amoon te photo yi boo neexee mën kaa kii fii maanaam kon ñëw bi mooy maanaam texte 1 bi mu ajouté wu comme noonu rek bu fekkee mag Sénégal daa amoon rek nga bëri booy def reportage bi am ubbi kii bi léegi kii moom mu di ñu tub bu baax de xaw waru ko sat bu baax léegi ci baax ne ma ñëw fii maanaam option 1 bu dee beneen photo nga bëgg a dugal ba léegi naa bëgg option 1 bi léegi comme fekkee photo bi maanaam photo boo tax ma il faut nga wut photo boo xam ne maanaam day doon 16/9 16/9 maanaam boo xam ne maanaam bu ñëwee dina mën a tegu fii fépp même fekk photo bi nga programme kii wut mën kaa sum xëcc ko ba mu gën a ñëw mën ngaa sum xëcc ba mu ñëw te mën ngaa def nii ñëw fii position xëcc suñu xëcc moom ñëw léegi fees na kii bi écran pour les invité les may fañ léegi boo paree nii loolu nag bu fekkee maxi la bu fekkee lamb la boo xam ne ba benn conférence de presse boo xam ne da nga bëgg a def reprendre direct rajo bi dawu si télé léegi mi ngi def si rajo bi léegi da ngeen koy def ngay programme sa benn boo xam ne man ngaa tegal si maanaam yi nga xam ne man saaru ay piste yoo xam ne day dem ak dikk nii nga xam léegi day xaw a am ay kii wuri boobu jëmm loolu mën naa nekk léegi léegi photo boobu nag ay programme am normal nga yow teg ko mën kaa teg fii léegi man comme exemple lamb yi nii kaay def rek jël lamb ñaari mbëri montage teg leen ci teg kii nii jël leen seen YouTube ne naa nga mooy daw kii waaw jël bind bi naa ki ma diw mooy bëri ñëw teg jàll léegi après nag boo bëggee jàpp direct bi léegi mën nga ñëw ko exemple xam bi ci la boo jàpp maanaam ki moo nekk nii ku lan xasida léegi mu ngi nii jibal koo xam ne moom dafa jëm ci yàlla saa boo demee bu jub ci lu mel noonu léegi maa ngi boo cliqué rek bu posé boo cliqué rek maanaam direct bi day daw fekk rek bëgg jàppaat benn rajo moom tamit noonu damay ñëw si kii bi rek jur ngay dellu si navigateur bi exemple jur ngay dellu fii nii di ajusté waat day xaw a kii léegi boo bëgg jàpp rek mën ngaa jàppee fii nii yaa ngi gis moo tey souris bi rek ngi day bulo mën ngaa jàppee fii nii pour mu maanaam sensé kii bi loolu mën naa nekk waaw pour ñu bañ a guddal vidéo loolu moom vidéo bi xam naa ñàkk dina def si beneen vidéo xanaa bi ñu si dolli maanaam muy kii bi appel bi maanaam boo koy def appel maanaam boo xam ne nga def téléphone nit ñi di woote yooyu
après dina si ñëw mu du amata moom wax nañ ko incha allah rabi du ñàkk dina si ñëw beneen yoon di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen ñu koy topp di wax tamit maanaam ku seen vidéo bi rek nga ñaanal ñu yàlla kattan waaye tamit ñaanal suñu waaj boobu mu du amar moom xam naa moom jàpp na si kii bi ndax moom yu bëri bëri moo ngi koy fàttali daal jërë ngeen jëf si topp nga xam ne yéen ñu koy topp